alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. seen mbokk la imaam Ahmadou Makhtar Kanté di leen yónnee sama nuyoo fu ngeen mën a nekk di ñu déglu moo xam Sénégal moo xam bitim réew ci àdduna bi yëpp wërngal këpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Où que vous soyez, que la paix soit avec vous. dellu si ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala ngir eggali waxtaan bi ñu tàmbali ci tomb boobu nga xam ni ñu ngi ko duppee ci français sexe, sexualité et plaisir au regard de l'islam, bi maanaa mbiru awra ak bànneex ak sëy diggante góor ak jigéen ci jàngale l'islam. mu mel ne ci vidéo tay bi liñ ci waxtaane mooy taxaw gën a faram-fàccee ñaari tomb yoo xam ni am na luñ ci jotoon wax waaye dañ ko bëgg gën a xóotal li tubaab di wax approfondir, ndax dafa nekk loo xam ni dafa yitteel lool waxambaane yi, adolescents yi ci wàllu puberté. adolescents yi baax nañu xamal leen bu baax tolluwaay boobu la cay xew, yëg-yëg yi ci am, soppeeku yi am, ngir ni ma koy faral di waxee dalal seen xel ba ñu xam ne loolu yëpp borom bi subhanahu wa taala moo ko bindee noonu. kon amu ci lu salte wala lu ñu war a ragal wala lu war a tiital nit ki ba mu am ay taxawaay yoo xam ni du noonu la gënee, ndax loolu suñ communiqué wul ak xale yi ci wàll boobu mën na tax xale bi soppeeku yi jaaxal ko, amu ci ay tontu, mu am ay comportement, ay doxalin yoo xam ni gënul, muy ku góor ki muy ku jigéen ki. te loolu nag it mën na ko topp nag di giiru dundam kon nag lu jara bàyyi xel la. kon nekk fi naan ay tabu, ay nangam yooyu yëpp daal teguwul fenn. même ci sunuy aada, sunu caada, loolu mag ñi dañ ci doon wax ak ñi féete ndaw di leen teg ci yoon. noonu it ci lislaam loolu ñuy wax tabu amul benn cëslaay ci lislaam, ndax boo demee ci alquran, dem ci hadis yi, dem ci waxu ulama yi ak seeni bind, da ngay fekk question yooyu dañ ko traité bu baax ba détaillé ko ci téere fiq yi. kon nañu bàyyi mbir moomu affaire tabu, affaire nangam ak nangam, waaye kay li am solo mooy wax teg ko ci xereñ, ci xam-xam ak jàngale bu rafet ngir gindi rawatina waxambaane yi, xale yi. te it waxtaane ko ci yar ak teggin, waaye bañ ko waxtaanee ci ngir wut xaw ma nuñ koy tudde léegi buzz, wala xaw ma nombre de vues, nangam ak nangam. bu ko defee ngay wax lu ñàkk teggin, wala di wax loo xam sax teguwul ci xam-xam, wala yow jàppee sa bopp ne yow yaay góor ñëpp wala yaay jigéen ñëpp. loo am ci yëg-yëg wala sa jaar-jaar rek nga tàllal sa làmmiñ di ko wax, yaakaar ni loolu day xirtal nit ñi ci ñu jàpp ne yow yaa gën a xam loolu ñëpp, wala yow rek yaa ko dund. yooyu yëpp daal njuumte la. kon delloo xale yi ci yoon ci wàll boobu dafa nekk loo xam ni lu war la. su ko defee nga gis ne kon waxamane wàllu puberté boobu day am ay coppite la. waxoon naa ci dara lu mel ne karawu nëq, muy góor muy jigéen. bu dee jigéen bi tamit da ngay gis dënnam day soppeeku, ay weenam di commencé di feeñ. da ngay gis tam muy commencé di gën a bàyyi xel yaramam, di gën a bëgg toilette. waaw ak lépp rek lu aju ci mbiru toilette. su ko defee day gën di gis ni nit ñi seen bopp nañ koy xoolee soppeeku na, ndax day soppeeku moom ci boppam, ay cëram soppeeku, maanaam taar bi yàlla def ci ni mu bindee jigéen tey tàmbali di feeñ. mu ko yëg ci boppam, di ko yëg tam ci bët bi ko nit ñi di teg. kon bu ko defee war na saa su ne ay magam, ay waajuram, ay kilifaam di ko conseiller, te bañ a yóbbu fitam, bañ koo tuur ay waxit ba dootul xam lu muy def, ba moom it mu ñeme leen, ay kilifaam, ay magam, di waxtaan ak ñoom ci lépp lu ko jaaxal ci tolluwaay boobu. loolu daf ci am solo lool. su ko defee tamit ci taxawaay boobu ngay gis ne moom day gis règle mbërëk, waaw, ay fan mu am deret buy génn ci moom. loolu yëpp tamit war nañ ci di waajal xale bu jigéen bi, parce que léegi da ngay gis ne sax dafa précoce, li ñuy wax ne dañ ci
teel a yegg ci études scientifiques yi ñu ci jot a gis ba daanaka 12 ans 13 ans sax léegi yenn saa yi sax mu gën a teel waaye yooyu peut-être ay quelques cas exceptionnels la waaye ku jigéen ki yaayam tantam bàjjenam magam bu jigéen ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci ay jigéen yu ko féete mag war nañ ko préparer ci loolu bu demee ba jege at yooyu parce que te am na xale yu jigéen yoo xam ne loolu dafa leen di bett rek tiital leen te buñ ko waxtaanee ak ñoom rek ci dal dara du ci am ci jafe-jafe ak fitna su ko defee tamit mu xam ne loolu di génn lu jaadu la suñu borom moo ko bindee noonu mu xam ne tamit loolu da koy préparer ci mu nekk jigéen yoo xam ni ëllëg su amee borom kër dina mën a am njaboot dina mën a am doom ndax règle yooyu day wane ni am na donj boo xam ni mi ngi ci biiram te maniwu ku góor ki bu duggee ci moom foofu la doom di sosoo bu maniw mi duggul ci moom loolu nag mooy mujj toj dégg nga fàcc def deret di génn noonu kon loolu ñu expliquer ko simplement day baax comme ni ma ko waxee woon ñu mel ne bàjjenu gox yeeg yooyu mën nañ sax aussi di dimbali famille yi parce que am na parents yoo xam ne aussi ñoom seen bopp dañu soxla ku leen dimbali ci wàll boobu waaye daal ëpp na ñuy bàyyi xale yi rek ñu koy waxante seen biir ak di ko jàng feneen ak di dugg ci ay site ak ay YouTube yoo xam ni doo xam nan lañ leen fay wax ak mbir moom nan lañ ko fay expliquer su ko defee xale bi tam ñu jàngal ko nu muy toppatooy boppam justement aussi moo xam ne kon léegi nekk na jànq am na ñoo xam ne mën nañ koo teg bët boo xam ne du bët bu yiw ci ay góor rawatina ñu ko féete mag mën nañ koo dugal ci ay caaxaan su ko defee kon ñu gën ko yedd tam ci wàllu colka ni ko islam waxee colka jigéenu jullit dina ko protéger lu bëri ni ko sunu borom waxee ci alquran fala yuzayn fali ki suratul ahzab kon colka bu jaar yoon muur awraam yëpp dégg nga daal di fat dégg nga te nekk loo xam ne aussi lu yaatu la waaw muy sol yére yu mel noonu baax na ci moytu wéet rawatina ak ay góoru jàmbur dégg nga loolu tam lu ci am solo la ak moytu doxi taxawaalu rawatina génn dem te tàggoo say waajur ñàkk kilifa daanaka bunt la boo xam ni fa la seytaane di jaarale yu bare bari ci xale yi bu ñu tollee ci waxamaane am na loo xam ni kilifa gàtt tànk am kersa moo ci musal xale bi du leneen su ko defee xale bu góor bi it moom it am na ay taxawaay yu ñu war a am ci moom ngir it moom ñu jàppale ko ci tolluwaay boobu di wàllu adolescence ak puberté su ko defee comme dama gis ne vidéo bi mi ngi waaj a egg ci fi muy yem ci ay simili ma bàyyi noonu loolu ma jot a wax ci xale bu jigéen bi bu ko defee ma jël beneen vidéo waxtaane ci xale bu góor bi toll ci puberté wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin